xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Abdou Nguer di ak chroniqueur bu kenn doot présenté ci réew mi di Sénégal démb ci ngandam rassemblement bi nga xam ne kii di Abdou Karim Gueye moom moo ko doon amal à travers collectivam bu mu dippee rassemblement du peuple. kii di Abdou Nguer yëkkati woon na foofee kàddu daal di koy jëmale ci communiqué bi nga xam ne moom la kii di Ibrahima Ndoye di procureur de la République moom la amaloon daal di koy jëmale ci jëmm kii di Abdoulaye Ba di étudiant bi nga xam ne moom lañ boom ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar. si li ni mel buñ sukkandikoo ci kii di Abdou Nguer ne kii di Ibrahima Ndoye di procureur de la République dafa fësal ak communiqué daal di weddi ay médecins assermentés yi nga xam ne ñoom lañ dénkoon ngir ñu daal di amal autopsie jëmale ko ci jëmm kii di Abdoulaye Ba. nee nag lu ñu wax ci biir autopsie boobee lu leer naññ la te moom mooy que ne kii di Abdoulaye Ba dañ ko violenté maanaam dañ ko bundu xatal ba kookee daal di fay jaar daal di génn àdduna. nee nag lu muy laaj procureur Ibrahima Ndoye moom mooy ndax dafa bëgg xamal sénégalais yi que ne kii di Abdoulaye Ba moom moo teewoon boppam di dóor boppam di gaañ boppam ba jaaree foofee daal di génn àdduna wala ndax daa bëgg gëmloo sénégalais yi leneen. nee lu leer ba am moom mooy que ne attitude bi nga xam ne moom la Ibrahima Ndoye jël du yoon bu baax bi te ne bu mu nangu kenn daal di koy defloo ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yooyu mu daal di fësal daal di koy jëmale ci deewu Ibrahima Ba moom ci wàllu boppam xam na que ne li mu wax moom moo dëppoowul ak lu autopsie bi nga xam ne ay médecins yu xarañ xam seen liggéey jàng ko tàggat ko ñoom ñoo ko daal di amal ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.